man dafa am benn problème bu am aussi mooy comme li professeur wax dëgg gi parce que tey kii ku góor kii ñëw mën na bañ a indi dëgg waaye yenn saa yi fa muy ñëw est-ce que dëgg nga fa. tout à fait. est-ce que dëgg nga fa parce que boo xoolee leen li tax ma wax loolu boo xoolee leen nit mënu dara comme li ma waxoon yàlla moo mën yàlla moo ñuy dimbale ak ñu koy na góorgóorlu tam sabab mais maara day taali boo gisee ménage yi oyof cassure yu bari tamit lenn tam daf ci joué bu baax a baax mooy ne ku góor ki mën na ñëw maanaam ba muy ñëw lim indi c'est du faux mais yenn saay fa muy ñëw ñooñu tam lan lañ préparé woon di xaar ku ñu mën a nax wala ku ñu mën a jëriñoo. tout à fait. ku ñu mën a nax wala ku ñu mën a jëriñoo. tout à fait. parce que moom li mu développé bu dee dëgg tax na leen a jóg ak mbaax tax na leen a jóg di nga indi sa vrai visage boo amee sante ko yàlla boo amul nga muñ wuti feneen mais na fekk kooku dëgg yëg. xam nga li ngay wax ni li koy dëggal dañuy wax ni jikko la ñuy maye nit xam nga soxna Awa Dieng ñu ngi koy niwu bu baax gis nga waxam ji fi waxoon la fois passé dafa man peut-être daf ma marqué dafa ne bu njëkk dañ daan yar nit ci mu jomm buñ ko yaree ci mu jomm mooy tax mu am jom bu amee jom mooy tax mu nekk jàmbaar mag ñi jàmbaar lañ daan may soxna kon jikko lañ daan may nit mais léegi malheureusement le constat il est là il est réel c'est l'argent malheureusement góor loo jàmbaare nag parce que nit ñi dañuy fàttali ne wërsëg yàlla koy yore nag loo jàmbaare tey nit ñi dinañ la xeeb parce que fiñ la teg ci alal amoo ko di nga gis kër goo xam ne ñaara nga fay sëy ñaar ñu bokk ndey ak baay dinañ dëkk ñu jël rakk teg ko ci kaw mag donte magay sang ba mais fekk rakk ji dafa ëpp mag ji moyen te loolu souvent yaay yi ñoo koy def li ci ëpp yaay yi papa yi dañ koy def de mais yaay yi dañ koy def wala nit di sëy fenn comme li nga wax sànq professeur nga ko nee na da ngay wane li nga am léeg-léeg nga wane li nga am ne amoo doole ndaw si nangul la waa këram fitnaal ko mu téye fi mu téye ba ñu maye ko mu dugg ci sëy bi mais pression bi ko ñee tegoon duñ ko teggi dañ ko koy continuer teg di ko wan tout le temps ba keroog ñun balaa ñuy am jàmm sëy bi dafa tas pour ñu waxoon nañ la ko xam nga tam suñu société ci boppam dafa feebar société bi moo teg fi maanaam moo wàcc yoon wi te il faut que nit ñi tam parce que li madame Touré wax kenn du ko jëlee maanaam kenn du jóge ci biti dañu defaral am na loo xam ne ñun suñu bopp individuellement ku ci nekk war nga jël benn engagement bi defaral sa bopp la ne ah man lii kat fas yéene naa ko combattre personnellement ndax ku ci nekk boo taxawee d'abord ci sa défaut wu bopp taxawu say njaboot encadré leen xare ko sonn ci man mos naa dégg une femme bon dañ fa demoon sax waajee ñëw ñaan si maire bi xaw a kii paa bi moom d'accord na paa bi dafa rëcc joxe kàddoom góor gi dafa rëcc joxe kàddoom ba ñu jox ñu bés ñu war a dem waxtaani ci ñu wooma ne ma sëñ bi bés sàngam lañ jàpp ma ne est-ce que lu góor gi wax ñu ne góor gi ne nañ ñëw ñu waxtaan ma ne ko balaa ngeen di départ woo leen góor gi ba mu confirmer jour bi ak heure bi boobu man am na lu ma njort mais waxuma mais bi ñu wooyee paa bi dafa ne may leen ma ki ma ko bàyyee daf fi dëkkul loolu la ñu wax fekk boobu mère ba posé problème ne ko il n'est pas question que diw mii ma di ko may sama doom te ki muy wax moom doomam génn na ñeenti at moom doomam génn na ñeenti at mu xam ko xam situation waa ji mais bu ko defee lu mu mayee mu ne ko guddi
kii la moom du ma ko may sama doom paa bi ne ko ki ma ko bàyyee ne moo fa dëkkul dafa sore léegi da ngeen may ma waxtaan ak moom professeur ren lay am at waxtaan woowu waaye bu doon man bu doon ku mel ni man dinaa maye xale bi ndax joxe naa sama kàddu de ba pare ndax nag nit sa dignité nga am ak sa kàddu woo naa ay gor jox leen sama kàddu dinaa matal sama kàddu su ma paree la ca des lu ma ci fekk ma jël waaye nit ñi bokkuñu sensibilité. waaw kilifa gi foofu jël responsabilité may xale bi. waaw je n'irai pas jusque là parce que lenn laay def wax leen li ci am. mais rôle kilifa li lay sagal mooy sa njaboot après topp ci li nga wax. mais xale bi bëgg na xale bi bañul ne mais de kese moo d'accord xam nga sharia kilifteef daf ci am solo ci sëy yaay liñ koy sant ci sëy ci sharia bariwul de boole nañ ko nag ci waxtaan wax ci xalaat la mais tey nga wax ak say ay kóllëre ba pare ba joxe bësat lépp ba mu des lu dul ay fan nga ne may leen ma ki ma ko bàyyi leen moo fi nekk dafa sori ba mu mat ak loolu tam waye di la de doy na waar gis nga li professeur di wax li ci biir kër yii ku ko bëgg wax nekk waxkat di nga nekk waxkat de lii daf ci baax il faut que ñu oser tout à fait parce que l'émission là je me suis rendu gis nga léeg-léeg et j'en profite pour le dire bi ñuy am problème son am na ñu comprendre mais ñun on tenait à ce que émission bi di am qualité parce que émission bi dafay soulager ay nit yoo xam ni ñi ngi dund naqar ay ati at mais ci émission bi lañ ne ma Cheikh Ousmane sa émission bi bu mu manqué mukk moo tax bi mu amee problème mu son on a préféré arrêter ko ba amaat tey loo xam ni bu son bi ñëwee dafay leer naññ parce que nit ki liy faj ruuxam di faj moralam da nga ciy def sa àq ndax jaamu yàlla la moo tax léeg-léeg booy dégg yenn commentaires yi ñun la nit ñi xam ne ñun li ñuy bloqué du yomb kenn la yàlla mais lu dul yàlla mënuñu bloqué mais émission bi ça aide beaucoup de gens ci réew mi. Beaucoup de gens souffrent dans ce pays-là. xam nga Awa Dieye wax na ko. mu ne ko c'est vrai yow maa di da ngay défendre lu bari jigéen ñi mais soxna Awa Dieye nee na ko dans le cadre de mon travail ak expérience am elle a rencontré nee na beaucoup d'hommes qui ont énormément souffert dans leur mariage man je connais xam naa kilifa boo xam ni daf maa yóbbu fu ay kilifa di daje. xam naa kilifa gu ma yóbbu fu ay kilifa di daje duñ dugg seen kër ba 7 heures jot. foofu la ñuy dajee waxtaan parce que ñemewuñ teg seen tànk ci seen kër ndax fitna yi leen di seen jabar di teg ci kër gi maa dem ba foofu toog ak ñoom waxtaan ma ne leen mais lii tam ce n'est pas une vie. koo wax mu ne la tey wóor na ma ne bu ma divorcé samay doom fii la ñuy jëm je préfère dem peut-être kër ga heure boo xam ne xale yi pare nañu ma jël leen ànd ak ñoom waxtaan ci yoon bi yóbbu leen à l'école heure wàcc ma jël leen mais xam ma ne leen mais tam vie bi mënu continuer professeur bismillah. mais li nga ma wax nii moom ci boppam moo ma ne damay dem ci yenn milieu yi. te fa kilifa yu mag bu ma tuddee yenn tur yi sax da nga yéemu ci yàlla foofu dañuy nekk ñii naan ñii def lii mais ay 6 heures du matin la ñuy dellu seen kër le temps ñu tuuti sangu continuer dem seen i bureau mais ci restaurant UPI ci la ñuy pratiquement foofu la ñuy fanaan pour wan la rek damay dëggal li nga wax ne man benn diriyaake confirmé ma lii nga wax nii. léegi man laa ne yéen ñaar di ngeen xuloo wala du leen di xuloo
dañuy xuloo ak boo xuloo ku tooñ. ah yenn saa yi ma tooñ yenn saa yi mu tooñ yenn saa yi ñu xuloo yenn saa yi mu jooy mais sutura suñu sutura mooy ne du génn ci biti mais yenn saa yi mu jooy bee kii waaw mais yenn saa yi ñu jàppante toog ay fan yoo xam ne na bon kenn du faale sa morom mais dañuy jàppante mais yàlla suturaal nañu du tasaaroo ma sàmb du yëg ma dem ba du yëg ba yàlla indiwaat sutura ci biir kër gi. léegi loolu noo lañ koy gérer comment vous avez fait pour trouver cette combinaison là bi ñu tuddee sutura. sutura mooy que ne moom benn yàlla daf ko bindee noo xam ne bëggul ay mbiram di siiw. très bien. même bu ngeen di wax xam nga man j'ai la voix haute bu ñu kii maa di wàññi sa kii waaw toujours moom loolu lay wax moom bëggul ñu tuuti suturaam xawee ko moo tax yenn yu bari du fa nangoo egg loolu moom dëggante njaay du nangu daal loo xam ne bëggul suturaam di xawee ko loolu moom mën naa ko seedeel su ma ko tooñee ma ne ko jiw jéggal moom tam bu ma tooñee moom tam mu ne ma naa ko jéggal. compagne loolu ci dolli. waaw noonu la. mais moom moo ëpp li ñu tooñ. pourtant nag moom il n'est pas difficile. il est véridique. mooy catu Sénégal boo dëggoo. il est véridique mais yenn saay lii nga wax dinañ koy faral di wax ni diw dafa dëggu moo tax neexul deret moom au contraire naqari bu deret te dëggu na pourtant mais il sait comment s'y prendre ba pare yàlla dafa def moom il jàll. waaw moom nag moom il jàll. c'est un homme de dialogue moo ma tane. c'est un homme de dialogue. man damaa gaaw a noppi. non moom day waxtaan dalay ba loolu dafa def ba moom su xëyee dem ci liggéeyam man ma xëy dem ci sama liggéey gis nga bu ñu wàccee ba tase pratiquement il me raconte sa journée moi aussi je lui raconte la mienne. tout à fait. c'est un homme de dialogue. loolu c'est un homme de fenn daal moom loolu moom dinaa ko siiwal tey. xuloo bi daal lu ci bëri lu koy wane très désordonné. macha allah waxtaan bi am na solo lépp nag xaju fi léegi dañuy def benn jox ku nekk mu sànni ay kàddu pour tëj xam naa ci umpaañ la ñuy njëkke. comme ni nga waxee rek dañuy dellu sant ak gërëm mais li ñu bëgg a def ñi ñu bëgg a lim ñëpp buñ ko bëggee lim duñ fi jóge moo tax dañuy tënk rek waaye balaa ñuy yegg ci loolu damay ñaan nit ñi ñu gën a góorgóorlu ci muñalante man mii di wax du ne dama baax wala man maa war a yar nit ñi wala war a wax nit ñi niñ def mais àddina dañuy doolente rek ñu gën a muñalante comme ça su ko defee néeg yi lu mu xat-xat dina mel ni lu yaatu kër yi lu mu xat-xat dina mel ni lu yaatu muñalante boobu day dem ba ci au delà de ñi dëkk mais daje nañ ci oto nañ muñalante daje nañ ci bërëb nañ muñalante suñ ko defee yàlla mën nañoo dimbali su ko defee dalante yeeg choc yi mën na bañ a bari sant bi nag ak gërëm bi kilifa gi yow mi dañ la ci boole bu baax a baax ndax au delà de chaîne bi dañ la xam nga yore daayira bu ñuy wax Latif mooy tur bi chaîne bi porté ñuy faral di ñëw ci say manifestation bu ñëwee ci say manifestation yenn saay dañuy tase ñi nga xamante ne dañu ndax man à vrai dire bokk ma ci daayira bi dañuy dajeeg ñoo xamante ne yow ci daayira bi lañ bokk mais yenn saay nit wax ceeg yow fi mu jaar ak yow fi nga ko jëlee ak fi nga nekk ak moom ak ni ngay defee ak moom sa yaram bi day daw parce que wax dëgg yàlla yaa ngi ci social bu baax yaa ngi ci social yal na yàlla gën la dooleel te lépp loo xamante ne yaa ngi koy def liñ
ci espérer pour mu defar ci bani aadama yal na ko yàlla mottal. ñuy santaat professeur bu baax a baax a baax di sant tamit comme ni ma ko waxee sant rek famille am ndax yàlla dafa def bi ma duggee ci loxoom dama ko fekk ak famille am wax dëgg yàlla moom jamono yooyu daanaka nekk fa woon parce que dans le cadre de son travail il servait à Yène du coup man famille am la ma bàyyi woon famille am doon ñu baax ñu am diine ba pare tamit di ñoo xamante ne lu ma jàppale rek ñoom participer nañ ci bu baax a baax a baax mais commencé ci kaw ba ci suuf taaw bu jigéen bi taaw bu góor bi muy magam ñu koy wax Ibrahima Touré taaw bu jigéen bi ñu koy wax Fatou Kiné Touré muy koo xam ne moom it ku ma jàppale ci lu bari loo xamante ne c'était pas évident ak frères yeeg sœurs yi ñoom ñëpp ba ci ñi ci gën a tuuti ñoom ñëpp macha allah tantam aji am na tabara ñoom ñëpp mais maa ngi remercier aussi sama propre famille muy du côté de ma mère macha allah du ma fi nekk sax di leen lim ndax ñoom buñ dégg loo tey xam nañ yàlla xam na man xam na di remercier aussi sama famille papa parce que man yàlla dafa dogal ne sama papa wàññeeku na yàlla yokk moom njabootam ñi nga xamante ne ñoom ñëpp jiitu nañ yal na yàlla yërëm leen xare leen aljana mais dafa doon famille bu large mais ñoom it wax dëgg yàlla ka ca mag ba ci gën a tuuti aw ma seen fay dama leen sant leen ndax ñoom ku ma ci tasee damay yaakaar ne kookoo ma gën a bëgg macha allah yàlla defal nañu loolu. bi ma sante ñooñu ba pare tam maa ngi sant am ñoo xam ne bokkuma ak ñoom deret mais mel na ni maa ngi ñoom ma bokk deret parce que am na yu bëri yoo xam ne yëg-yëg la mbokk yu baax yoo xam ne souvent dañuy suivre chaîne bi sax ndax bu émission di am dama leen di envoyé pour sensibiliser ne leen pour informer leen comme quoi que émission tel am na wala lii soo ko defee ñu seetaan ci moo tax ñu ciy jàpp ne serait-ce que de loin mu am ci mbokk yi ku mel ni Yacine Thiam di sama rakk di sama xarit nekk ca France moom borom këram ak njabootam ku ci mel ni tamit sama cousine Buri Ndiaye nekk Italie moom it kii autant pour moi Allemagne moom ak borom këram ak njabootam sama rakk sama xarit ba lim naa sama famille papa waaye kooku mënuma koo bañ a seet sama rakk sama xarit di koy wax Siga Ndaw nekk ci États-Unis moom njabootam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen souhaiter une bonne fin d'année 2025 yàlla na yàlla def ñu fekk 2026 lépp liñ ci bëgg yàlla defal ñu ko yàlla yokk doole chaîne bi ba ñu mën di dajewaat di sottante xalaat ndax comme li ñuy wax rek mbir nit mooy garab asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf professeur. vraiment li ma fi dégg tey jii dal na xel ndax lu tax mu dal xel mooy ne société humaine yi lenn rek moo mën a dimbali les sociétés humaines ñuy defante mbaax di waxante mbaax di jiwante mbaax lii rek moo mën a dimbali les sociétés humaines te docteur Momar Kane dafa mës a wax benn wax ci bureau yàgg na mu ne ma ñun suñu société yi traversé nañu esclavage traversé nañu colonisation traversé nañu ay phases yoo xam ne douloureuse islamisation waaw l'esclavage arabe bon naar yi dañ fi daan ñëw di castrer ay nit ak yu demee noonu suñu société yi traversé nañu ay périodes douloureuses mais boo gisee tey ba tey nos sociétés là sont résilientes taxaw ba tey mooy solidarité bi nga xam ne mos naa moo am ci suñu biir société yi mu ne ma maa di gis nga solidarité boobu bés bu ñu ko ñàkkee yërmanante boobu waxante mbaax defante mbaax bés bu ñu ko ñàkkee nos sociétés sont perdues
li mu wax solidarité bi ak. mu ne solidarité boobu waaw ak jëflante mbaax demalante mbaax yooyu nga xam ne mooy fondement suñu société yi bés bu ko ñun suñu société yi ñàkkee rek ñàkk nañu lépp. loolu foofu est-ce que kon ñun war nañu copier loolu au Sénégal un autre modèle bu dëppoowul ak point yi. Bonne question, excellente question. tey jii bon xam nga ñëlee ñun bu dee fekk na ñun ñi ngi nelaw ñoom ñi ngi xalaat si sori ñoom ñi ngi xalaat dans 100 ans dans 1000 ans ñoom ñi ngi xalaat tey jii indi nañu seeni ay kuréel yoo xam ne li ko tax a jóg dëgg mooy yàq jikko yàq li ci gën a bari yàq jikko la du lépp de mais li ci gën a bari yàq jikko la ndax ñoom ni ñuy doxalee ni ñuy gisee ni ñuy jëflante ci seen biir kër yi moom la ñu bëgg a dugal fii ñëw ñu ak ay pistolet de comme colonisation mais bi ñu indi naka gën a garaaw ndax bii ci xel lay dox te ñan ñoo koy doxal ay psychologues yoo xam ne ils sont d'une perspicacité extraordinaire yooyu moom mooy dugg léegi ci xelu nit ñi dugg ci seen doxalin indil leen doxalin woo xam ne méngoowul ak suñu société bopp kon ñun suñu taxawul tey ku nekk war naa taxaw nga taxaw sa biir kër di wax ak say njaboot yéen par exemple kilifa yi nga xam ne da ngeen di yëngatu ci wàllu diine ngeen di waxtaan ak askan bi état central ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñooñu taxawaay boo xam ne dañoo gëm seen bopp dañoo bëgg seen bopp dañuy doxal yoon woo xam ne da ngay xam ne kii kat dellu siwaat na ci nga xam ne valeurs yi nga xam ne moom mooy les valeurs fondamentales des sociétés africaines moom kilifa bi di ko dund di ko wone ci doxalinam ci même li muy lekk yenn saa yi ñu wone kilifa gi muy lekk cere mbuum. parce que tamit ñoom ñii njiiti bu ñu doxalul ci jikko. du exact. parce que ñuy doo gaaw ci yenn jikko yi. très juste ñooñu très juste ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi bu dee ñoom ñi ngi wane jikko bu rafet. ñi ngi wane jikko boo xam ne dafa méngoo ak li nga xam ne mooy suñu cosaan li nga xam ne mooy suñu aada li nga xam ne mooy suñu diine am na y a de fortes chances population suivre mais bu dul loolu bon macha allah kon boog ñu delloo njukkal rek mbokk yi nga xam ne vraiment ñi ngi jàpp ci liggéey bi ñuy wax benn mbokk bu ñuy wax Ibrahima Seck commerçant la fii mbokk mu baax waaw chaque fois day yónnee ay audio di ñu ñaax di ñu jàppale ci liggéey bi vraiment Ibrahima Seck ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla taxawaay bi yàlla na gën a dëgër am na beneen xaritam ñu koy wax Amadou Diallo Touba moom vraiment ku jàngalekat la mais ku jàpp ci liggéey bi la chaque fois mi ngi ñuy woo wala mu bind lu ñu bind daal mu jéem a cee def commentaire bu rafet kii tamit ñuy wax Mamadou Lamine Diamé ànd defar Simon moom tamit ci mbokk yu baax yi la bokk vraiment ñi ngi koy gërëm di ko sant waaw comme niñ ko defee nii rek chaque fois ci émission yi rek dinañu tànn nit ñi nga xam ne vraiment dañuy jàpp ci liggéey bi gërëm leen sant leen ñaax leen ñu gën a jàpp ci liggéey bi comme ni ñu ko waxee woon rek ñi ngi gërëm tamit Tanor Sow moom mooy ambassadeur de Lati TV au niveau de tout le département de Pikine Tanor kilifa ñu ngi koy remercier bu baax. ci taxawaay beeg commande. waaw très bien jërëjëf président directeur général ci li nga wax ci Tanor Dieng beneen mbokk tamit su nekk Italie Tanor Sow waaw Tanor Sow vraiment ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi ak jàppale bi ak yéene bu rafet bi nga xam ne moom nga am ci Latif TV di gërëm tamit mbokk mi ñuy wax Thierno Ndir Italie moom tamit mooy ambassadeur de Latif TV au niveau de toute l'Italie
moom tam ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla ci liggéey ak taxawaay bi nga xam ne moom mi ngi koy taxawee Latif TV ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp et comme ni ko soxna si waxee rek ñi ngi souhaiter à tout un chacun une excellente année 2026 yal nañu ñëpp fekkee 2026 muy at boo xam ne atu sutura la yal nañu ko yàlla defal defal ñu ko defal ko bépp jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf jërëjëf te di ñaanal Latif TV yal na ko yàlla jox dimension internationale yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yal na ko yàlla def jërëjëf Hosanna Bukole, Alleluia. Hosanna Bukole, Alleluia. Hosanna.